Djiby Fall nag Salimata dinaa taxaw tuuti ci Djiby Fall. jërëjëf. Djiby Fall man daf maa jaaxal. parce que booy wax lu dul dëgg sax da nga koy day am harmonie. mais Pape Djiby bu dee scénario bi dafa am li nga xam ne liñ naan lan la ko waxee ci wàllu kii waaye damay fàtte dina ñëw. bu ci wàllu cinéma am na luñ koy waxee faux raccord. parce que Djiby Fall damay laaj Djiby Fall téye kii. man je pense que Djiby Fall il est en train de se chercher moom day seet boppam man loolu laa jàpp quoi parce que tey damay seetaan communication Djiby Fall bu njëkk ak communication Djiby Fall léegi damay xool ñaari Djiby Fall laay. et surtout en tant que journaliste. en tant que journaliste en tout cas Djiby Fall il était excellent en tant que journaliste ou chroniqueur mais il est très mauvais en tant que politicien. vraiment léegi nag loolu lan moo waral mbir yi dafa préparé wul ba muy ñëw wala dafa yaakaar ni intelligence am may na ko mu manipuler les sénégalais comme il le faut wala dafa sous-estimer l'intelligence des sénégalais loolu aussi dafa koy toog di koy xalaat parce que Djiby Fall bi mu nekkee TFM man mi benn jour Ousmane Noël Dieng attaqué na ko boo demee sama compte TikTok man je l'ai défendu parce que man je défends pas la personne de Salimata ou bien je ne critique pas ta personne non je défends des principes man du ma ànd ak kenn ndax da nga maa neex damay ànd ak yow parce que ay principe li may jiital loo ma neex ay principe laay jiital je ne me laisse pas emporter par l'émotion chaque jour damay défendre ay idées ak principe mais du ma parce que nit ki boo ànd ak moom ci faa ko ci jëmmam rek day tax bu defee lu dul yoon sax dootoo mën a def dootoo ko mën a wax moom laa ciy conseillé élément Bart gis naa ko muy ne moom Ousmane Sonko nii Bart nii mais dafa am nit dooy ànd ak moom dafa am principe bu doon principe moo ko boole woon ak Bart du naan du ma ko mën a bàyyi wala du ma ko mën a wax dëgg mais dafa am leneen lu booleeg moom muy ay émotion sama mag laak da doon ñëw sama kër daf may jàppale dama koy yooyu bu duggee rek day tax ki ngay àndal même bu juumee yow taxawaay ba nga ca war a taxaw dëgg doo ko mën parce que dafa am leneen lu leen boole lu du ay principe mooy am na lu dox seen diggante ci wàllu doxante teraanga day tax mais man damay daw loolu saa su ne kon Djiby Fall bi ko Noël Dieng attaqué dama ko défendre boobu xaw ma ko sax muy wane ne rek même dama koy sax jug dama koy wax naan ay Ousmane Sonko ñuy wax dañ ko faa yëpp faawuñu ko parce que principe la ñuy défendre nit ñu gis ni Noël Dieng dafa acharné wu ci kawam parce que li mu wax xalaatam la te kenn warul interdire sa morom muy wax sa xalaat ci penc ma gis Djiby Fall léegi suy wax il faut convaincre mais énergie bi mu ciy daj daaw ko woon daj daan na convaincre nit ñi xaw ma ndax yaa ngi may dégg bu baax maanaam tey boo xoolee Djiby Fall di wax énergie bi muy dégagé des fois sax dafay xaw a sax violent boo xoolee sax dafay xaw a maanaam tonation am dafa changé day yuuxu léegi. même buy wax da ngay jàpp ne sax dafa mer. merci moo tax muy wax te bu njëkk Djiby Fall da daan toog jàkkaarloo ndeysaan ci ruq ba lay toog. gars yi xoolal ñoom Bouba Ndour ñoom Sall nekk fa ñoom Cheikh Yérim wala fële lay toog mais su waxee ñëpp xam ne Djiby Fall wax na du dog kenn bu ñëpp di wax day toog ci ruqam waaye heure bu yëkkatee kàddu di wax naturellement simplement la Djiby Fall di wax di convaincre nit ñi su xëyee ñëpp jël li muy wax di ko TikTok ñëpp jël li muy wax di ko partagé waat léegi Djiby Fall moom bu demee ba buy wax ak même askan wi la changé wuñu kon kan moo changé moom Djiby moo changé parce que même askan boobu la doon waxal ñuy partagé ay waxam ñii di ko idolaté ñii di ko bëgg ba ci man mii damaa bëggoon Djiby Fall ngir principe bi ak développement yu am solo yu mu daan défendre comme tey Ngagne Demba Touré nu mu ma neexee nii ndax li muy teg nu muy wax nu mu tegoo ci code xam-xam bu mu amoon moom Djiby Fall nekk jeune ma doon gis sama bopp ci moom dama daan wax sax man de damaa réccu sax lu ma jàngulee lu ma continué wul jàng parce que Pape Djiby ni muy raisonné dafa am solo kon lan moo changé ci diggante bi ba Pape Djiby léegi day wax kol gi di wat dama koy forat te Djiby da daan toog sol jasneer bu rafet toog teg lay tànkam di wax di convaincre naturellement tey Djiby pour mu convaincre kol gi day wadd naan mais Djiby day bañ a jooy moo tax day mel ni sax da nga naan Djiby Fall mi fan la meree te tubaab nee na l'insolence est l'arme des faibles te Djiby léegi tu es plus insolent que da nga daan waxee ci dal léegi da nga gën a agressif par rapport à votre propos à vos propos te loolu tax na ñuy laaj poser wu la question pourquoi ce changement léegi nag yow da ngaa dem ci mbooloo ñu yuuxoo la te da nga daan dem ci mbooloo ñu tàccu la te même askan boobu ñoo fi nekk changé wuñu
léegi au lieu ngay victimiser wu encore di victimiser wu te nee naa la langue politique bi liñ naan lee sama doomu ndey kii di wax Tafa Mbër góor du yërëm góor politique bi loolu moo fi nekk góor du yërëm góor ji bi yërëmtalu bi ak victimiser wu bi ak daw làqu bi mayu la dara jeunesse bi duñu ànd ak kooku jeunesse Sénégal dañu bëgg ku courageux dañu bëgg kuy assumer ay actam dañu bëgg kuy assumer ay responsabilités am foofu la Sénégal tollu ji bi tu veux convaincre les Sénégalais tu veux convaincre la jeunesse assumer ses responsabilités nga bàyyi yërëmtalu beeg victimiser wu ak daw làqu bi des fois nga daw làqu ci sëriñ si des fois nga daw làqu ci tariqa yi des fois nga naan yareewu ñu woon nii di joxe ay leçons de morale non ji bi xale du yeddaate xale day soññe te soññi gi mooy da ngay nekk ca la nga nekk nit ñi fekk la ca mais doo toog nekk donneur de leçon léegi ji bi nag li mu choisir léegi mooy ji bi il a choisi être plus que donneur de leçon que nekk ci activité ci terrain bi te politique bu doon ay donneur de leçon Idriss Seck a ngi nii day toog def 3 heures de temps di joxe ay leçon di def ay éloge boppam bu paree gars yi jël 3 heures de temps yëpp sànni ci mbalit ma ne focus dañuy waxtaan de. waxtaan kese la. daa wax a wax ba foog nit ñi déglu nañ ko ñu jël 3 heures de temps yëpp sànni ca mbalit ma xoolal ne focus. yow da ngaa taxaw wax ba pare ñu jël la nga wax yëpp sànni ca mbalit ma ne focus parce que nit ñi dañoo am ay objectif te dañ cee nekk yow da ngaa nekk ci ay programme gars yi dañoo am programme bu ñu teg te dañ cee nekk dañ ko wax que da ngay ñëw yéeg li Thomas Sankara naan train de la révolution dafay dem soit que da ngay mën a yéeg ñu ànd ak yow soit que ñu jaar sa kaw jàll. léegi lii moo am léegi nag il faut nga nangu loolu pour nga mën a nekk te yow da ngaa nanguwul loolu ji bi da ngaa nanguwul ni le train est en marche te yow bëgguloo yëg te bëgguloo dem bëgguloo train bi bàyyi la fi te ji bi nag on n'a pas le temps ji bi train bi bëgguloo yéeg wala bëgguloo am na ñoo bëgg yéegandool ay wax laay wax. daa mel ni am na ñu. xaw ma da ngaa bëgg ñu changer pilote da ngaa bëgg ñu changer chauffeur xaw ma da ngaa bëgg a doon chauffeur bi mais train bi moom mu ngi dem. est-ce que du apprenti bee. te train bi sax yow ci nga nekkoon léegi yow xaw ma lan nga xulle ba wàcc train bi mais train bi mu ngi continuer di dem léegi bu fekkee da ngaa bëgg ñu def la chauffeur u train bi du nii ndax bëy dafa woy mbuus train bi il est en marche déjà kon ji bi bëggoo train bi bàyyi la fi waaye yow it bëggoo yéeg kon mënul dem ci manifestation Salimata ñu yuuxoo ko mu demaat ci manifestation ñu yuuxoo ko ba mu njëkkee dem ci manifestation dafa ne dañ koo naroon a rey tentative de meurtre nga wax ba pare xale yi ndaw yi sax xam ne li nga wax amul bi mu njëkkee am yuuxoo dafa dem justifié wu xam nga loolu lu ko indi nii laa defoon day yokk sàgganu soo juumee benn kuug borom tayu ko mais kuugi kuug borom a ko tey paap lii ngay def yaa ko tey xaw ma nag xale yi dinañ dégg li ma bëgg a wax benn kuug borom tayu ko mais kuug borom a ko tey yaa ko tey te lu waay ñàkk dégg di loo tëx boo ngelawalee xam ko kon ci bi li ngay def yaa ko tey waaw boo tëxee boo ngelawee xam ko waaw kon ci bi mënoo dem pour une première fois ñu yuuxoo la nga ñëw teg benn scénario bind ko teg ko mu am fort accord nga wax ba pare ñi nga xam ne seen yoon nekkul ci politique sax ñëw ne man de maa ngi fa woon waaye li muy wax amu fa loolu lu ñaaw la doyul ci bi nga mayaat naan yow yaay xawmal yaay lan dernière chance léegi yow dernière chance ñu mayaat la une occasion nga ñëw jàkkaarloog askan wi manifestation boo xamante ni Pastef wootewu ko Ousmane Sonko wootewu ko ñëwu fa waa F24 mouvement F24 ñoo ko woote te yow ca nga bokk kon yow ci organisateurs yi nga bokk léegi ñu yuuxoo la amuloo lenn looy defaat nga jël lépp xëpp ko ci kaw Ousmane Sonko léegi damay laaj moom opposant wu kan la. kenn xam Djibi Fall buy xas Macky Sall moog Ousmane Sonko lay boole xas fi mu toll nee na Macky Sall ak Ousmane Sonko ay responsable la ñoo tax bakkan yi di dee kuy ut nguur ak kuy téye nguur jarul ni kenn di dee dëgg la. kenn xamul fu mais buy xas Ousmane Sonko individuellement lay jàpp Ousmane Sonko xas ko waaye léegi dama ne yuuxoo Pape Djibril Sall ak internet yi maa ngi leen koy laaj. ban rapport la am ak Ousmane Sonko. ak Pastef bu jugoon waa Caajaay jug tey bu jugoon waa Caajaay juguñu dina taxaw ne waa Caajaay dañ maa seetaan lu dagg moroom ma lay fekki te ku àndut ak say mbokk ànd ak mbokki jàmbur c'est pas important même su doon sax dafa am ay jeunes yu ne ko ñun Sonko la ñuy topp parce que ay joolaa lañ mais moom en tant que leader politique loolu du moom mooy lu muy wax ci kaw parce que loolu muy wax ci kaw maanaam moo gën a dangereux sax li ko booy wax ci suuf parce que loolu ci koy jigéen la te sax li muy wax amul ndax man mii maa nga fa woon ñëpp ñu ngi fa woon Djibi Fall nan la mën a taxee ci kaw président bi mën a xam kii joolaa la kii soose la
kii lawbe la kii manjak la ñii di ma yuuxoo fii la ñu bokk mais loolu na ñëw expliquer ñu moom comment il a su que ñi ko doon yuuxoo ay joolaa la. ma ne kon joolaa yi bëri woon nañ l'Obélisque keroog. Mbàkke nag. Mbàkke xanaa ay joolaa kese lañ de. Kébémer xanaa ay joolaa kese lañ de. kon ñoom xanaa dañoo Tamba xanaa ay joolaa kese lañ de. dañoo jógee ñoom ñëpp kon joolaa yi ëpp ci réew mi kon bàyyi leen kon xam leen ni kon joolaa yee moom réew mi. bu doon ñi la doon yuuxoo yëpp ay joolaa lañu ñun ne nan man de joolaa laa léegi pour ma noppal kon joolaa yee moom réew mi kon loolu c'est des contre-vérités léegi qu'est-ce qui motive Pape Djibril Fall ba mu taxaw ci penc mi di wax lu dul dëgg ba moom xam na ni li muy wax du dëgg loolu lay laaj lan la ci Djibril Fall mën a gagner parce que il veut tromper kii Djibril Fall kan la bëgg a nax parce que déjà li muy wax tout le monde se pose des questions kii comment il a su que ñi ko doon yuuxoo fii la ñu bokk kii la ñu doon su fekkee ne dafa am ñenn ñu beru dab ko wax ko mais ñooñu ñoom la concerné bu dee ñetti nit wala benn mbooloo ñoo dem ba ci moom ne ko ñun ay joolaa lañ Ousmane la ñuy topp mais ñooñu am nañ ci droit yow man aw ma droit ma ne man soose laa diw laay topp aw ma droit ma ne man lawbe laay topp am na ci droit kon permettre leader politique ki ko xam dafa prétendre jiite le Sénégal nga toog di wax ay détails te ci bi loolu mu doon wax même bu amee ay détails la amaana Ousmane Sonko dégg na lu raw loolu Ousmane Sonko déggu fi lu nekk. jamono ji dañoo tolluñu foofu ba pare li mu bëgg a wax mooy Ousmane Sonko ñi ànd ak moom waa ay joolaa kese la. waa léegi kon joolaa yi nañ leen nangul ñoom majorité Sénégal kon joolaa yi ñoo tax Ousmane Sonko tey heure bii daf ko waroon fekk kaso muy ñëw di wuy si tribunal kon joolaa yi ñoo tax Ousmane Sonko tëdd toog këram. mën ëpp doole état bi ëpp doole justice bi mu mënuñoo këyit Ousmane Sonko def ci moom lu mu bëgg de mars 2021 kon les 14 régions 46 départements mars 2021 ba muy tàkk kon joolaa yi ñoom ñoo ëpp ci Sénégal moo tax kon. ñoom ñoo ko def kon dafa am wax yoo xam ni dafa ëpp wax ba pare moom lan moo tax dëkk muy attaqué Ousmane Sonko parce que Ousmane Sonko la veille lan la wax. maa ngi leen di ñaan bu fa li benn leader ñëw ngeen yuuxu. ngeen koy yuuxu. léegi nag yàlla dafa jox dëgg Ousmane xam nga wax naa Ousmane sax ne ko yow da nga ñoo yab. ma ne ko yow da ngaa yab jeunes yi ma ne ko yow Ousmane boo defee lu jar ñu yuuxoo la booy yuuxoo la waaye nag am nga droit ñaan léegi nag lii dafa setal Ousmane parce que Ousmane imaginel tey su waxul woon loolu tey Djibi waxam ji day gën a am sens. bu yàq sax. mais Djibi heureusement la veille te Ousmane bu ko neexoon dañ ko wax de ndax moom organisé wul Pastef organisé wul waa F24 ñuy organisé su ko neexoon mu bañ a wax benn militant wala képp ku ko bëgg waaye dafa xam ne comme il est le majoritaire au Sénégal loolu la yàlla dogal muy ñaax ay njabootam ci doxalin bu sell te wóor waaye ñooñu moomoo leen Ousmane léegi jeunesse bi dañoo wan ni Ousmane xam nga xamal lan lañ doon wax Sali non Ousmane daa manipuler ndaw ñi lu mu leen wax la ñuy def bu la leen génn leen toj ñu toj bu la leen génn leen taal moo leen di taal noo waaye léegi ndaw ñi dañoo wane ni nekkati Ousmane sax mënuluñ ko dara Ousmane mënulu leen dara léegi xoolal yàlla ni muy attee Sali ñi doon wax ne Ousmane daa manipuler ndaw ñi lu mu leen wax nañ ko def Ousmane moo def la veille ne bu kenn yuuxoo kenn booy yi ñëw yuuxoo léegi nag li si gën a garaaw muy jàngat bu ci am bu nit ñi war a xam buy wane ni booy yi seen détermination bi c'est au-delà de Ousmane Sonko sa personne dafa am bëgg-bëgg bu ñu am ñoom sax ñoo gën a bëgg projet bi que Ousmane Sonko parce que ñoom jàpp nañu projet bi ñoom lay gën a avantagé que Ousmane Sonko parce que Ousmane Sonko tekki na ba pare Ousmane Sonko ba mu nekkee impôt et domaine ba mu nekkee nu mu tudd sax fonctionnaire de l'État di fayeeku tekki woon na ñun ñi nga xam ne tekkeeguñu dara ñun ñoo ëpp Ousmane Sonko tey même bu génnee ci lii mën naa am liggéeyam feneen nekk ci boppam mais ñun ñoo gën a léegi booy yi dañoo wane ni du Ousmane Sonko moo ñuy wax ñuy def kon tey jii képp ku dul nitu naafiq war ngaa taxaw ne ñun de yaakaaroon nañu Ousmane daa manipuler ndaw ñi waaye ndekete yoo manipuler wu leen ndaw ñi li ñu bëgg li ñuy def seen teeyu bakkan lañ koy defee ndax Cheikh Bara ñëw na ne waaw noppi leen Ousmane envoyé na ma message nee na ngeen bàyyi coow li ngeen bàyyi yuuxoo yi booy faale wuñ même Déthié Fall sax ba mu xëy Déthié Fall ñëw naan noppi leen ne maa ngi dégg sa maam Biram sama grand naan muy sonkolu barki Mouhamad même Sonko bu fa taxawoon su ne booy noppi leen booy yu boole ko yuuxoo léegi nag li ñu wane ni booy yi li ñuy def seen ultime conviction lañ ci àndal booy yi li ñuy def dañ cee am xel mu dal ba pare nekkuñu ay militant alimentaire li ñuy def booy yi ñooy paasal seen bopp booy yi nag ñoo am fulla de du Sonko moo leen di noppi la booy yi ñoo paasal seen bopp defaral seen bopp ay t-shirt booy jaay photo Ousmane Sonko boo ko jaayee 1000 francs ñu jëndee ko 5000 ñëw taxaw jënd seen i écharpe taxaw léegi Ousmane Sonko bi toog ca fële nu mu tudd sax Casamance ca climatiseur am moo leen di wax naan bàyyi leen lii wala jàpp leen lii booy ne leen bu leen ñu fontoo focus kon booy wane nañ ni du Ousmane Sonko moo leen di wax def leen ñuy def wala bàyyi leen ñuy bàyyi kon bépp naa fekk tey bu incident amatee dans la territoire national wala problème am ci ay coow Ousmane Sonko képp
képp ku taxaw ne Ousmane Sonko moo joxe ndigal da ngaa bëgg a bàkkaar wala da nga kaa bëgg a sosal waaye moom ndigalam sax booy yi jëfewuñ ko parce que booy yi li ñuy jëfee mooy li leen neex li ñu gëm booy yi dañoo am benn combat am benn but nee naa la booy yi niveau bi ñu toll Salimata képp ku ko mënta analyser rek paree boo pour jubbanti Sénégal booy yi dafa am fu ñu nekk booy yi dafa am fu ñu nekk foo xam ni dafa kawe léegi nag boo leen bëggee comprendre naan non booy boo ci reyee ñaar ñett booy bàyyi non xoola bañ dalee rey ba tey xoola bañ dalee mën a xoola Sali xoola bañ dalee rey ba tey bañ dalee menacé rey ba tey lan moo changé dara